mo woni mawɗo mbaɗoɓe karoma moom mooy suñu entrepreneur quoi. mawɗo woni mawɗo mbaɗomo karoma Ousseynou o wiyete nde ko woni mawɗo mbaɗomo karoma équipe mo addi mawɗo nde ko woni mawɗo maɓe Dakaru ɓe mori noon eyyi joni yo haalane no wiyete bismillah mo xam ne waaw ñu ziar waay ñu ngi lay ziar bu baax a baax doole ziar bu baax alhamdulilah tey dañu ñëwoon visite jumaa ji waaw ok waaw seen taxawaay ci karo bi nan la waaye bu fàttali askan bi tur ba noppi waa tur bi Ousseynou la moo ñu nekk ci benn GIE entreprise ñu koy wax Sow et frère carrelage bâtiment waa ñun moom yéene maanaam liggéey bi yéene moo jiitu lépp ndax jumaa la ku ci def rek sa bopp nga defaral lu ci waay jëf rek tey dañu waroon a jël suñu doole suñu alal ak suñu xam-xam ñëw def ci mais ginnaaw dëkk bi ñoom def nañ seen maanaam def nañ seen alal ah ñun tamit indi nañ suñ doole ñëw tamit ñëw ñu nag ci nen ndax ay responsable ñoo fi nekk ku ci nekk da nga bàyyi ay travaux bàyyi njaboot sa kër soo ñëwee maanaam dinañ teg dara solo waaw am na mu fa demee mais nag li ci ëpp solo moom mooy yéene bi comprendre ndax waaw pas-pas bi yàlla xam na ko da ngay liggéey des fois sax mais ci sa biir liggéey sax da ngay amaat yeneen xalaat parce que ndax yéene bu bëri rek waaw waa ànd ci nag ak équipe bu dynamique équipe bu sawar bu am yéene am pas-pas tamit ñoom tamit quoi ku ci mel ni kii Khadim Ndiaye ndax maa ngi moom ñoo bokk liggéey ñoo fi nekk ñoo gérer xale yi yëpp maa ngi moom ñoo fi nekk mooy Khadim Ndiaye quoi waaw di ñaan nag xam nga yàlla suñu borom àggali ko ak jàmm ba ñu dem ba pare ba raxas lépp ba joxe ko ak yéene te du am benn jafe-jafe wala benn lenn loo xamante ni maanaam lu nit di xool naan lii mënoon na ci ñàkk yàlla nañ ci waaw ba ngeen doonee karo ba léegi am na ci benn manquement lu mel ne ndox wala lu mel ne loolu ndax amu ci yoon très bien foofu sax waaw laal nga point bu am solo parce que loolu moom lu ñu waroon a souligner la quoi loolu tamit ñu ngi ci gis nañ ci pas-pas boo xamante man bu ma jaaxal kii Alassane moom moo yor wàllu communication su ma juum mais su waxee bala moo daaneel ñun dañuy dem ba dañ leen di mujj daax parce que dañ ñuy sonal ndax ndox dëkk bi ñu am passif lañ ñu bëgg seen réew lañ waaw ñu nangoo jàppalante lañ franchement man de loolu laa fi gis waaw loolu laa fi gis quoi wax dëgg yàlla amuñu benn manquant comme amu leen benn manquant non actuellement nii moom amuñu benn manquant quoi waaw est-ce que mën nañ xam ne jumaa bi yëpp ñaata fan ngeen fas yéene ko liggéey karo wala ñaata weer bon non liggéey nag moo neexul à peu près parce que du liggéey bu ndaw boo ko xoolee ci ñoom ñi ko entamé rek xam naa ne pour ñu def bilan à peu près ñoom maanaam bi ñu fi nekkee ak léegi pour ñu xayma sax xam naa ne day xaw a metti bon ñun nag comme ay professionnels lañ bu ñu ñëwee dinañ def suñu xayma mais nag pour mu sotti ci loolu xam naa ne yàlla lay soob quoi bi ñuy ñëw nag nattoon nañ maanaam bilan wu 2 mois déjà 1 mois yi manqué na tuuti mais ñaan nañ yàlla daal 2 mois yi bu ñu ko fi defee suñu parewul tamit luñ si teg rek ñu mën a pare quoi ci kàttanu yàlla incha allah. daal ba ngeen di ñëw 2 mois ngeen calculé woon. 2 mois lañ calculé 1 mois yu manqué tuuti. waaw te yaakaar nga tamit wala fi defaatee yeneen 1 mois quelque incha allah war nga ko mën a pare. waaw loolu si li ñu xayma quoi. pour mu sotti nag loolu ñu ngi koy ñaan suñu borom quoi. incha allah jërëjëf